Dakar Washington Kitchen mu ngi leen di nuyu di leen indil nag tey pinton ñi ngi amee fii macarel bu nga xam ne dafa nekk ci sauce tomate am fii nii sardine bu nekk ci sauce tomate dinañ soxla vinaigre apple cider bi aussi soxla vinaigre bi nga xamante ni à base de riz la vinaigre ceeb bi soxla moutarde amora ak pot sardine yi nga xam ne dañ koy dafay def ci olive oil bi beneen façon sardine la dinañ soxla bouillon fait maison soxla aussi tuuti nokkos nga xam moom laa defar am ay ñama-ñama ci biir naa leen wan ci vidéo yi ni ñuy defaree nokkos bi ak ni ñuy defaree bouillon fait maison bi aussi di nga soxla chili ak paprika lii nii harissa la ak harissa ak barberé mélangé di ngeen soxla soble bii benn façon soble boo xamante ni dafay xaw a saf tuuti suukar moom ñu koy wax sweet onion soble bu xonk bi ak shallot soxla tuuti xorom ak poobar bii nii poobar dama ko mélangé mooy poobaru ñetti couleur yi moom laa jaxase ak tuuti beneen genre poobar bu ñu tuddee old spice moom laay defaral sama bopp di ko teg nii si kenn yi ak nag tuuti dëwlin alright ñu jublu ci pinton bi léegi damay jël tabi bi segg jus bi nga xam ne mooy ànd ak sardine bi parce que soxla woo ko ci defar thon bi loolu neex mën nga utiliser jus bi pour leneen léegi jaxaseel macarel yeeg thon bi yëpp ci blend bi après daal di koy mixer tuuti rek léegi nga sotti kaani yeeg ci magi benn kuddu vinaigre bu ceeb bi ak kuddu vinaigre pomme def ci benn kuddu moutarde benn kuddu xorom ak benn kuddu poobar nga def ci ñetti kuddu olive oil daal di koy jaxase te dama ci yokkaat benn kuddu vinaigre pour mu gën a saf parce que foog nga ñam ko na xool ku nekk nag ak sa goût xool nu mu la dee bu fekkee kaani bi day saf nga wàññi bañ a yokk dafa kaani bu bare yaa xool li la neex rek nga def te dama koy sotti ci bool bii nii après dugal ko ci micro-ondes bi pour 2 minutes def tuuti dëwlin rek ci kaw après nag daal di koy dugal ci micro-ondes bi for 2 minutes la mën nga yokk ci ñaari kudd après nag daal di ci sotti soble bi mu ci yokk tuuti dëwlin rek ci kaw après daal di koy dugalaat ci micro-ondes bi pour 2 minutes pinton bi pare na nga daal di diw sa mburu nga mën kaa ndekkee añee ko wala nga reeree ko seen pinton ngi noonu bu leen fàtte nag di subscribe partager ak seen ay xarit waa ñu Dakar Washington daal ku koy seetaan ku ne daa fi jëlee ay njëriñ yu bare ci sa wér gu yaram ak lekk bu neex ba beneen yoon incha allah mbokk yi jërë ngeen jëf